asalaamaaleykum ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe whatsapp Serigne Abdourahmane Mbacké ñëwaat ak yéen ci naafila ak ñaar fukkeelu guddi ci weeru koor juróom-ñetti rakkaa la rakkaa bu ci nekk nga tari fatiha benn yoon teg ci lixlaas ñetti yoon sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu mbooleem lu nit masa def ci lu baax te dees na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj te yàlla dana ko musal ci lëndëmu bàmmeel te buy dugg aljana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal jërë ngeen jëf mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra bi yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam